ma gay sé ralen vidéo bi bu mu djé sé ralen vidéo bi Mario dafa bëgg jigen xam ngeen lan moko jotale ak ndaxte parce que da doon genn gudd gi di taxawalu di genn di taxawalu di genn di taxawalu bu ñëwé ci kër gi di xéx ak ndaxte lo mom mo leen jotale jigen la bëgg ak taxawalu Mario may amul liggéey motax gisul lan ko muy jabaté digg Sénégal ak Italie day business xam ngeen ban business la Babacar la Mario may Mario may mom ci ay carte lay business ni nek ci ligne bi war nañ ko xam manam bé door yi nga xam ni bé yi door yi ni jënd diko jaay digënté Sénégal ak Napoli mom la Mario di défar ci carte door yi la koy défaré carte door yi nak bitcoint la bo xam ni Google lañ koy ubbé da ngay ubbi nga am sa bitcoint nga am koko yonne mo sarcel le bitcoin bi nga dugg ci google bi nga jënd ay carte man nga dal ci ba dal ci ben carte bo xamne dafa def 300000 euros ñi nek europe rek ñoko xam li ma lay di wax ci lolu nak mom lay utiliser di ci jël hotel yi parents ay mu bax parents ay du marché man nga ci jël hotel man nga ci jënd bé avion di dem ak dik man nga ci def lu ne dal bu carte bi doxé man nga ko fa tek mu bax man nga ko fa tek mu yaq lolu mo do liggéeyam ci non la amé xaaliss